waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Kër Massar yëpp di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi ak autorités yi nga xamante ne ñoo ngi Kër Massar yëpp di rafetlu wax dëgg yàlla tànk yi nga xamante ne si ministre de la justice da ko ñëw tey fii si Kër Massar. parce que maison de la justice bii ñuy ubbi pour man njëriñu Kër Massar yëpp la lii njëriñu Kër Massar nag je pense que maire bees yi njëkk a gis boppam parce que tey jii ñii ñoo ngi def liggéey bi nga xamante ne amaan na médiation bu ñuy def maire ko waroon def. donc ñoom bu ñu ko ubbee Kër Massar ñoo ngi soulager mairie donc du ñu def lu dul di gërëm di sant di rafetlu li nga xamante ne si am na fi tey muy inauguration maison de la justice bu Kër Massar bi yëpp. nga def requête comme ni nga waxee sànq demande li nga xam ne mooy tribunal départemental ak aussi la réponse du ministre. waaw requête bi mooy ñu ubbil ñu tribunal départemental parce que xam nañ ni Kër Massar département bu bees la et comme département yëpp war na am tribunal d'instance loolu dina tax ba askanu Kër Massar coono bu ñuy am pour di dem seen tribunal yi dootuñu ko am. et dina leen permettre li ñuy wax la proximité c'est-à-dire service social bi da leen di jege ba tey jii nii ku war a déclarer sa doom wala nga def sa mariage yooyu noonu yëpp tribunal bi da lay jege moo tax ñu ñaan ko ministre bi pour mu may ñu ko fii si Kër Massar. monsieur le maire aussi nekk na ci commune bu bees bu nekk Kër Massar Nord nga jiite ko infrastructure manquement yi bari na tey lan moo gën a jàmm loolu war a régler ci biir commune bi. waaw Kër Massar moom mun naa ne liir bi doog a judd la dina jàng raam dina jàng dox dina daanu dina def lu nekk mais incha allah nañuy taxaw rek xeex. ak autorités yi fi nekk yëpp autorités religieuses yi imaam yi bàjjenu gox yi ak ñëpp ñu nekk si aada yi xool naka la ñuy boole suñu doole ba nga xamante ne si liir boobu noonu dinañ ko may doole bu mu munee dox demal boppam. jafe-jafe yi lan la. jafe-jafe Kër Massar Nord. jafe-jafe Kër Massar Nord boo xoolee santé bi am na si insécurité bi am na et ku wax Kër Massar tamit ne banlieue sociale bi tamit am na donc jafe-jafe yi wax dëgg yàlla bëri na trop inondation yi doon problème boo xamante ne également depuis 2005 ñu ngi koy dund à Kër Massar mu doon lu métti depuis 2005 ba léegi loolu mbëbës bi mbalit bi donc bëri na ay jafe-jafe yi nga xamante ne Kër Massar am na ko waaye comme nu ma ko waxee rek ku nekk bu jàppee délégué de quartier yi jàpp imaam yi jàpp bàjjenu gox yi jàpp politique yi jàpp incha allah doom boobu noonu dina am kattan bu mu taxawee dox dem ci kanam. amiin li ñuy wax incohérence ci découpage territorial bi am nekk lu am solo est-ce que bokk na ci priorité yi tamit. waaw découpage bi xam nga état central moo koy def parce que mbirum découpage nañ laaj collectivité seen avis mais l'avis ne lie pas l'autorité avis rek la ñuy def autorité bi mooy xool li nga xamante ne yaakaar ni moo gën mu def ko donc def nañ découpage bu bees xëy na am na lu baax am na lu baaxut mais état noonu lay demee dañuy xëy rek di defar di jubanti di defar di jubanti bi maa lépp mën a jub. gis nga le temps passé nga nekk si insalubrité bi si ay nettoiement et tout ça tey ñu ngi ubbi maison de la justice monsieur le maire lan lay woo si population bi si ay urgence programme d'urgence yi nga xamante ne tey moom la ñuy. waaw li may woo si population bi mooy ñu doon benn ñu jàppalante xam ni Kër Massar tey bu demee kanam ñëpp la demal kanam nañu boole suñu xol yi ñu doon benn comme ni ma koy waxee rek politique jeex na nañu xool liy jëmale Kër Massar kanam ñu nekk si man loolu laay woo population bi.